kaay. ah. père sa wax. toogal. nuyu léegi du nuyu. Samba fas nga wala sareet. ah. ma ni fas nga wala sareet. xoolal rek. ba mu waxee xoolal ma saaga sa ndey di nga ne ma xoolal yow rek. nga gis nit ba pare naan ma fas nga wala Ousmane. buum bi nga takka sa bopp mel ni ku sàcc nga wala dañu la jàpp moo nekk lan. buum ban. buum bi nga takka sa ndigg li nag. jëndaloo ma ceinture wax naa la nga jëndal ma ceinture nga ne. lu la teree liggéey ñaata yoon laa la dugal métier bu ñu la dugal nga nekk sa bopp def foofu sa bopp con bu ñu la dugalee nga def sa bopp mbaam ñu jàppee la mbaam dakka la comme ni ñuy dakkee mbaam man dama mun a jeexal métier yi. man damaa ubbi compte laa koy def xaalis ci compte laa koy def. fa laakara nga naan ci compte laa koy def. mooy compte bii. gis nga man li ñuy wax bi nga jur nit ba mu yàgg nga regretté lan moo tax nga jur su ma la mënoon a delloo ci yow man xiyaam dama lay delloo yow man xiyaam sam allah no feedi somi waawino rutinde mo ha yow man xiyaama rutinde yow man xiyaama sabu yow li ñuy wax jur perte mooy yow man lan laa def fa laakara bu ma waxee nga tontu moom mooy saaga sa ndey bu ma waxee nga tontu moom mooy saaga sa ndey hay dara mu waɗaani soko mbiya hay dara mi waɗaani aɗa majje ko mbaɗɗa ko aɗa majje kono ko mbami lan laa def aɗa ko mbaɗɗa aɗa ronko andude ko mbaɗɗa ko gila ñande mbimami Samba lewru korko hay goto ñamata e galle o kottineɗa aɗa ñama e galle o mbiya hay dara mi waɗani ɗum wona somi heydi noon sa heydi sa wi kam somi heydi mi hellal way tete position am kam sa fi ganda hoore ma kam mami hay dara mi waɗani sabu jekkal ngati bokkol sama ma regretté lan moo tax ma nekk sa baay sama regret lan la tax ma nekk sa baay da ngay jooy ma jur day dee yar dullo nga jur ku ñëpp nam ku mel ni ko yow loolu moo nekk yar bi dal na ba xaaral ma woo sumu yaay neen ma yaay booy xaaral ma woo ko mu fompal la yaay booy booba waga yaay booy man rey sa yaay booy léegi laa wax dégg ay wax imbécile naruloo am job naruloo teg imbécile yi toroxal benn doom laa yor yàlla may ma la nga mel ni yàlla def ma déranger man bi nga doon yàlla nga torox da ngi bale waaye yow foo jóge ah fan nga jóge kër gi laa jóge si kër gi dama génnoon naaj tuuti mais sànq tamit nekkoon naa si kër gi waaw léegi yow la mooy sa problème ba nga génnee sànq sama papa daf ma woo ma ñëw ma toog sama papa di naan ay yow lu tax nga nekk sauvage su ma sañoon dama lay changé su ma la mënoon saa yóbbu àllaaxira nga dellu sax man moomu gënal loolu la wax nee na bugguma sax gis parce que man dama ñàkk jom du ma sangu la wax te man damay sangu damay solu nice gisoo Samba ah yow sa papa lépp lu mu la wax waaw sa papa am na lu mu desal ah te nee nga sa papa dafa nekkoon di la xas bay jooy ah loolu moo taxoon ne Samba gis nga li nga sol Samba say dàll nga mel ni nappakatu jaan Samba sa moddi tubay nga jël buum bi yeew ko sa tubay ba mu dëgër yow la mooy sa problème nit ñi nag su nekkee si kër kenn buggulu ko si kër yaayam bugg ko papam bugg ko du ko jëndal ceinture du ko jëndal tubay lu mu for ko indi moom lay sol sa yaay da bañu la sa jikko la bañ ana ceinture bu doon sama sago du nii ngay mel Samba sangu problème solal yére problème Samba jàngil métier problème sa papa fu ne yóbbu na la sangu moom si yóbbu na la menuisier ma ne dimbali ma laa la wax yóbbu na la tapissier yóbbu na la électrique yow léegi rek nga bëgg taxawaalu sa papa day tàngal ndox parce que seddaay la man du ma tàngal ndox te du ngeen nangu danaa dama yàq gaz man damay toog du ma sangu par léwru par weer lay sangu ah par weer ngay sangu waaw baax na Samba abal ma fii hors de ma vue bi romb ma man mii sax day fi mu ne nii su ma la mënoon a tëmbal sànni la mbale dinaa la tëmbal noppal yéen lu tax ngeen jur nit ki ba kon kay jarul woon ngeen may jur yéen ñaar jarul woon ngeen may jur bu ñu xamoon ni nii ngay mel kon ba nga nekkee liir laa lay xoj ba nga sedd koy xoj romb ma yóbbu la dig de difficultation criminels waa demal rek yow yow est-ce que sama yaay nga sax yoo xam nga ni sa papa bu nee dafa juró wuñu de mer ci yow koy jooy sa papa kay ba mu waree jooy du tey yow man sa moo di déguisement rek